ñu wax ci leneen ci wàllu politique xam ngeen ni bokk na itam ci lu réseaux sociaux yi ci la gën a yaatu lool muy relevé bancaire bu président Macky Sall moom sax tey Sud Quotidien nee na xëy na def kalaame contre X plainte contre X muy kalaame ana xam ndax nee na loolu du relevé de compte am te it nag bu doon bosama sax nag kan moo ko génne ñu bëri càmbar ni gis ni relevé boobu amul benn fiabilité kon war nañu xoolaat yenn yoo xam ni balaa ñu koy tasaare ci dund nit ki ñu xool ba xam lan la wundu mais en tout cas saa njoogu moom jàngat na ci la mu jàpp mooy relevé de compte boobee bu fekkente ni bii génn na bu ñuy jeexat fan la bàyyee koo bu fekkee dëgg la bu ñu ko tuumaal lu dul jigéen ñaaley Macky Sall kon kay naka seet ci waawee tam ndax cin fokkul bunnul yax ga fa nekkoon nekkutu fa te ka ko doon togg jógu fa duñ ko laaj ko dul moom ñu teew lu njàngatum saa njoogu ci Takkusaan Show bu Walfadjri. Macky de kenn mësu koo ragal maanaam dafa am lu mu nekkoon muy njiitu réew ñu respecté li mu doon mais du question ragal parce que Macky Sall bu daje woon ak Sonia bu ci mbedd mi munu ko lu ko Sonia bu bëgg a wax bu ko respecté wut en tant que moo ko mag yaa ngi dégg mu jox ko cërub mag du romb loolu parce que loolu mooy dëgg quoi maanaam bu fekkee ne parensaay mën nga gis nit ki nga jox ko cër c'est parce que mais cela ne veut pas dire que da nga koo ragal Macky Sall président de la république la woon Sénégal nit ñi jox ko cër bi ñu jox président de la république mais tere wutoon nit ñi tamit di wax seen xalaat ci ay doxalinam kenn mësu ko dépassé di ko saaga fii wala nga koy wax dara loo xamante ni lépp loo xamante ni mës naa ko wax bu ma jàkkaarloog moom tey mën naa ko wax comprendre nga ak lépp loo xamante ni bii fii liñ fi daan wax yëpp mën nañoo toog wax ko donc du caagi ni dañ ko marqué de respect wala dara mais li am solo mooy son bu dafa dem ci benn logique boo xam ni ci logique boobu laa nekk quoi maanaam ci ni mu xalaatee ne est-ce que du Macky Sall waaw Macky nan lay porté. waaw c'est que li am solo xam nga son bi nag daf cee dolli ne bu ko journal yi bindoon waaw bu boobaa nag da nga naan yan journal parce que Macky xam na ni loxo mi yan journal ñoo ko traité. moom la ubbee journalam te. mais plainte bi la wax non kii lay wax ñu doon publier affaire yi quoi maanaam bind bi la su sooy di wax. le fait que Macky dem Jeune Afrique. waaw ñu jàll fa plainte bi mooy wane ni moom jox na crédibilité. mais moom jox na crédibilité Macky loolu yëpp xam naa ko mais. sooy bu li mu wax mooy. ñan ñoo bindoon avant plainte bi di am. xam nga ci réseau yi rek lañu wax. xam nga réseaux sociaux. dafa am kuñ ko moomale. presse écrite am kuñ ko moomale. moo tax Macky du ko génnee ci presse écrite parce que dafay plainte bi tuumaal maanaam dafa am koy tuumaal x boobu du x. Sonko lay wax waaye day x lu naan li ñuy def ci réseaux sociaux yi maanaam dafa bëgg a wax ne gaaxam yi ñoo fa ne. alaaj nag wax ji amul Sonko nag. non comprendre loolu du question wax ji. xam naa li ngay wax de man xam naa li ngay wax de. Sonko moo fi taxaw ci ab alaaji man xam naa li ngay wax waaw tudd junni milliard mais tuddul tur. Sonko tuddul tur yaa ngi dégg. Sonko dafa jël sio pot itam sotti ci paxu kaña man kaña la waaw. yaa ngi maanaam dafa jël potit gu sotti ci pax bi. toog di seetaan. boobu bënd gi nag ku ne coow. ñu jékki-jékki gis ab lettre ab relevé de compte. bu génnee ci réseaux sociaux yi te déggoo benn journal classique. bind ci. kuy kaña gi alaaji. allez dama wax la déglu lu baax la topp nga loolu si son bi gis nga. gisoo benn journal classique bind ci. te bi Macky plainte Jeune Afrique ñoo Jeune Afrique nga xam nga affaire Macky moo fi doon kii di ñëw di ruube Sonko ak affaire yooyu ay jamono bul fàtte. bi loolu amee nga gis journal yi commencé naan Macky Sall plainte di tudd plainte bi contre X te ñoom ñëpp seen X xam nga fi mu jëm. waaye réseaux sociaux xam naa moom la ñu moomale réseaux sociaux comprendre waaw loolu mooy yëf yi maanaam ñoom li ñu bëgg li ñu mbir mi li ñu bëgg a wax te gis nga som ya ñu fa waxoon noonu ak kii ak yooyu ba noppi naan lu foo la
am na sax temps yii la passé génn nañ ay kii naan compte bi ñu doon wax ci Macky Sall dafa faux dafa def nii gis naa ñoo xam ne génn nañ ci réseaux sociaux yi di ko def léegi loolu ñuy def noonu manigance la pour man boo xamante ni bii la nga wax noonu ca jëlbéen ka relevé bi buñ toppee ku ko génne ña ko def. ñoom ci seen biir laa jàpp. jërëjëf man ca ñoom lañ laa jàpp. jeex li mu wax dara li ma wax leer na leer. non non wax nga x mooy kat mais waxuñu kaña gi mooy kat ba léegi. mu nekk Sandiogou Macky Sall na ko seet ci ay gaayam ada am ku mu bëgg a waxal te ñëwewu ko waaye bu ñëwee na ose rek wax kan la mu nga noonu lee